jërë ngeen jëf mbokki réew mi ak bitim réew mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay soxna ma yeggee mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na jàmmam yàgg soxna maam Fatim Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam waaye nag gars yi démb gis ngeen li jot a am arène nationale Ada Fass daal di daan ki nga xamante ne ni moo di Eumeu Sène ba tax na gars yi ñun duñ bàyyi ndax nee naa leen budul fii di fee budul bii di bee te tamit nee naa leen làmb nañuy def dañuy làmb rek kenn ku ne mën nga koo làmbe fu ne waaye na nga fexee daj ndax làmb ji du benn link kon nag gars yi tey nii laa fas yéenee def rek seet si nag ndaanaan jël ci ndaanaan ndax jamono ji lu mu waxul ci làmb baaxul yaakaar naa ni nag moo ne ligne droite bi amatut ligne bi jàdd na gars yi kookoy kan ba du fay jëndee ñu dem direct ci moom mu ngi noonu gars yi yaakaar naa ni ko kenn dootu leen ko présenté influenceur bu mag bi Naar borom Gaston production Naar maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàcc. waaw El Hadj Fallou maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di nuyu sa caméraman di leen ñaanal jàmm di leen nuyu bu baax a baax a baax. Naar dem bi nga jógee stade noo fanaan. waaw sonn rek billaay wallaay sonn rek am na sax ñu ma waroon a gisanteel dem mais damaa mujjoon dàq li ma waroon a gisante ñoom gisantewu ma ak ñoom. waaw ndax xam nga rek man samay tànk ndakaaru léegi bareetul maa ngi ci yeneen i affaire yoo xamante ni bii fi confiance daal laay liggéey ak nit ñi moo tax dem bi ma jógee stade daal coono laa indaale te bi ma dikkee daal noppalu naa quoi gisoo maa ngi nii doog a yeewu. démb stade nag bëri woon na riir stade bëri woon na coow waaye stade nag démb neexoon na lool lan nga sentir ne moo manqué ci bis bi. waaw bis bi nag na yaakaar naa ala dawme na waaw ndax làmb lañ doon def ñu organiser boole ñaari ndaanaan boole ñaari mbëri gox ki ko tëgg nekk donking bàyyam def lu rëy ci làmb ji taaru démb am culture xam nga ñu wane taaru Sénégal ñu wane li nga xamante ne bi moo di aada ak cosaan bu Sénégal démb daal gis naa ne daal làmb ji daal macha allah zéro faute. presse yi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon gën a taaral làmb ñoo doon gën a woone aar bi ñu aj leen ci kaw loolu manqué wul ci làmb ji. waaw xam nga nag presse ku ko tudd làmb ku tudd làmb da ngay tudd presse ndax presse bi ñoo gungee làmb ba làmb toll fii kon yaakaar naa li la gungee ba nga ñemee kooku yaakaar naa boo koy seppi amal beneen côté boo ko def rek mais am na loo xam ne boo ko defee rek mu ñaaw presse dafa bokk ci làmb ndax ñooy xool ñi kenn xamul ñu génne leen ñooy xool li nëbbatu ñu wane ko ñooy wane taaru làmb ñoo dévoiler làmb ba nga xamante ni làmb mën a dem au niveau international kon yaakaar naa ne presse bi il faut ñu toog waxtaan ak promoteurs yi ñu xool naka lañ mën a liggéeyee ak ñoom mais d'après daal ñaari journée yi génn muy Albourakh ak bu Gaston production bi daal li ma gis ci presse bi daal franchement parlant neexuma quoi. ok loolu ban message nga si mën a lancer waa fédération wala ku si mel ni Bira Sène ban jàngat wala ban tànk la ci war a doxee. non du ma ciy wax Bira Sène promoteur yi laa ciy wax. parce que nag promoteur ku ne xam na ni secteur privé la yow yaa organiser événement bu la neexee nga ne organiser naa sama événement presse bi taxaw leen fu leen neex yaa moom sa bés maanaam fédération daf lay gungee rek accompagner la mais yow li nga bëgg a décider sa bés fédération day ñëw ànd see yow kon promoteur yi lañ ciy lancer benn message ñu gën a jàppale presse bi gën leen a bàyyi xel te xam ne presse bi mënuñoo dem sans ñoom. presse bi mënut a dem sans làmb it mënut a dem sans presse yaakaar naa ni nag démb loolu jotoon naa am fi nga xamante ne nii moo di arène nationale waaye nag daa am combat bu neex combat bu waroon a neex mujjee ci match nul muy diggante Gamou Gueye 2 ak Thiatou Walo. waaw mu nekk combat bu neex mu nekkoon combat boo xamante ne bii combat bi dafa amoon lu ci laxasu woon ndax kii nga xamante ne bii moo di Thiatou Walo dafa waroon a ñëw confirmer pour mu bëgg a dem ci làmb fi mu bëgg a dem Gamou Gueye dafa defoon absence ci làmb war a dikk moom it indiwaat beneen xar kanam ci biir làmb pour làmb mën koo bàyyi xel léegi nag ñaari calcul yooyu nag moo bëri ci làmb ji mais man je pense que làmb ji calcul ak coach yi ñoo jàq ñoo tax làmb ji nul. ok démb da ngaa jàpp ni coach yi ñoo téye mbër. waaw coach yi ñoo téye mbër yi ndax ku ne xam ne ni ki nga xamante ni moo di Thiatou Walo songukat la ndaamali song la day appel rek daw song nelaw sa tànk bi lu mu am jël Gamou Gueye nag démb dafa ñëw indi état bu extraordinaire namm ay loxom ba mu àgg mu sànni taadu fële taxaw teg fausse garde xeex ak moom na ko dooma laal fenn foo ma laal dama lay dóor ba gis nga làmb ji ni mu mujjee moom it jot na waa Tëngéej jàppale ko. waaw Gamou Gueye nag mbër mu yaru la man daf ma neex très sincèrement yëm gisante na ma ak moom maa ngi koy félicité quoi ma ne ko mbër mu yaru la mbër mu waa Tëngéej war a bàyyi xel la na yokkaat xadaram yokkaat coowam te xam ne làmb coow la ku noppi bokkoo. dëgg neexut waaye keneen ki nga xamante ne nii nag daa noppi ci làmb tey def jaloore di am ay ndam yu rëy mooy Boy Waranka. phénomène la de. day jeexal làmb de. daa entraîné am doole yëg dooleem xam na làmb ji damay ñëw jeexal ko mu jeex na ko Pikine may doole bàyyi ko xel. champion lay doon mooy Boy Waranka na dëggal boppam fonk entraînement am gën a lëlu mbër day am gétt
bu ko defee rek fi mu bëgg a dem ci làmb incha allah rabi dana dem foofu moom Boy Waranka mbër mu ma estimé la ndax am na avenir ci biir làmb boo xoolee ni mu def Mbaye Diop Safara barki dem mu ñëwaat def ko ki nga xamante ne moo di Alioune Seye Junior yaakaar naa ne nag képp ku koy jëlaat da nga waaj ndax mbër muy bëri di xeex la kon yow contre wala d'accord ci ñi naan Alioune Seye dafa màgget moo tax Boy Waranka def ko noonu. Alioune Seye màggatul Alioune Seye barki démb bi muy bëre Iboobu Kër Mbaye Fall gis ngeen li mu def wane boppam def li mu war a def ba man làmb ji gis ngeen fa mujj tey nag dafa bëri xale boo xamante ne bi dafa dikk jaay ko doole daan ko ci bëri làmb la rek waaw làmb la ku daanu rek ñu xas la waaye nag làmb la de sport la de daanu ak match ni rek a fi de mu mel ni na làmb ji jàdd na comme ni nga koy waxee rek Ada Fass daan na Eumeu Sène jël bu rëy te daan na ko wax làmb ji day gaaw te jël bu ñàkk fay la laa lay daal sooy làmb ji jàdd na loolu dafa garaaw bi ma koy wax bërki démb avant làmb ji ñu bari dégguñu ma dama leen ne leen sama kanam dafa xaw a xorom rek moo tax su ma waxee ñu bari duñ gëm waaye li may wax xam naa fi ma ko teg ndax bu ngeen xoolee bi Sa Thiès daanee làmb ji dafa continuer tout droit franc Siteu vainqueur Boy Niang Reug Reug fa la làmb ji jëmoon mais quant à Ada Fass ñëw am victoire à la cas de victoire de Ada Fass làmb ji day jàdd foofu laa waxoon ma ne leen suba làmb ji ligne continuer la mais bu subaa ngeen gis flèche bu jàdd loo mbër te day jàdd dëgg la boobu xam naa fi ma ko teg jàdd na mu mel ni nag fi mu toll nii combat ba ñor na wala combat bi neex na diggante Ada Fass ak Sa Thiès ci Sa Thiès lay dépendre mooy jël wala mu bañ a jël waaye combat mook Ada Fass mooy combat mbamb bi nga xamante ni bii Sénégal ñu ngi koy xaar ndax nag mbër bu taxawee na la ki la daan sama ñaari yoon maa ko daan lay jeex na ki la mujjee daan maa ko daan lay jeex na te Ada Fass du gone kenn te mook Sa Thiès da ngeen gis lu doy waar bu làmb jooju taxawee te am naa lu ma ci yëg nga ni loo ci yëg waaw li ma ci yëg am naa lu ma ci yëg de 90% wala 100% làmb ji léegi mu tax 95% nga ni am naa lu ma yëg ci làmb jooju moo tax li tax ma ne la Sa Thiès si moom la des xam naa li may wax ok kon si saa la des kon tamit ñeneen ñi nga naan wala ñi doon wax naan Ada Fass na laal Modou Lo wala Ada Fass na seeti ji Siteu dàq nga loolu Siteu du jël Ada Fass te Ada Fass nag yaakaar naa bëreeg roi moo koy gënal mu dem bëreeg keneen waaw bu waa Ndakaaru nelaw waaw parce que nag boo bëreeg roi bu la daanee nga dëpp dellu si gars yi mais boo tagaatee ci gars yi bu la daanee doo àgg ci roi dafa am combat yoo xam ne boo ko daanee da nga sës si roi bi rek moo daloon Sa Thiès bi mu daanee Zarko moo daloon Siteu bi mu amee défaite ci Lac de Guiers ak défaite bi ni mu demee dafa may combat yoo xamante ne moo la yóbbu au chemin bis boo ko ratee dootoo ko bëri waat mbaa dana yeex ndax ci kaw dafa seere te Ada Fass ñi topp ci ginnaawam di ay moroomam du mën a ay rakkam di ay moroomam ñi ngi làbbali seen xiir ñi ngi ñëw te buñ dikkee li Ada Fass am dañ ko bëgg a am yee moo tax dafa war a profité ci occasion bi jéem a fexe communiquer ba combat royal bi taxaw ndax communication mooy taxawal combat boobu ok combat royal nag du combat caaxaan combat royal nag yaakaar naa ni neneen na koy bëre wala neneen ngay ñëw mais doole ji saa mujjee woone li nekk si saa ak saa li muy dégager ba xam Ada Fass attan na waaw Sa Thiès na naqari naa bëreel mën na bëri am na explosivité te daf cee boole léegi tey moo tax bëri moom jamono ji dana jafe trop mais ku mel ne Ada Fass daal toll na foo xamante ne bii si bëri mbëri jaaxalu ko ok songu bi Ada Fass di songu gaaw gim gaaw ak kar macha allah mën gim ko mën ndax bu fa àggoon saa tey jii nii làmb jaray jeex Ada Fass du songu Sa Thiès mooy songu Ada Fass waaw buñ daje bu ne rinkum daje day jeex benn songu lay doon waaw bu ne rënkum daje day jeex xam nga damaa waxoon Ada Fass Eumeu Sène da ngeen gis jël bu rëy ñu ne ma ndax lan mën leen ñaari bërikat la kun daan ngalañ lay def waaw ma ne leen waxaat naa leen démb bërkat démb ne leen Eumeu Sène bu mu forcé ndax bu forcé mën naa ñàkk mbër muy forcé la te Ada Fass ku ko forcé mu daan la te daanaka boo xoolee rek làmb ji xaw naa jege loolu démb ku mel ne Ada daal mbër la moo xamante ne daal ku koy bëre na nga ko waajal ndax dafa def ay preuve am ci làmb waa Naar li ma lay laaj loolu ban promoteur moo ci nekk à 95%. waaw ñaari promoteur a ngi ci de ñaari promoteur daana ngi ci yoo xamante ne bi daal man xam naa ne ñaari promoteur yi ñu ngi ci te incha allah rabbi d'ici peu de temps da ngeen dégg résultat ok démb damaa gis tamit supporteru Ada Fass yi ak fans Ada Fass yi naan makan tëgal ñu combat royal ba xam makan na ci ne wala kan na ci ne lamb ji daal de toutes les façons ñaari promoteurs yu mag ñu ngi ci te incha allah rabbi kenn ki dana ko tëgg incha allah waaw loolu man maa la ko wax ndax nag waa Ndakaaru combat royal lañ bëgg te Ada Fass nag wax dëgg yàlla makan dakaa jik te danoo am ay relation yu bien ndax makan naqariwut a liggéeyal day wax tuuti rek jëf lu bari te lu mu waxanteeg nit def ko nit ko humble la nit ku sérieux la moo tax ñi jëflanteeg moom ñëpp dañuy am envie jëflantewaat ak moom moo tax daal xam naa ni bu ko makan tëggul daal keneen dana ko tëgg mais Ada Fass daal combat am dana taxaw ok léegi tamit feneen fi ma jëm ñu ne retraite jot na mag ñi nekk ci làmb ji limal nañ ma sax ku su mel ni Eumeu Sène limal ma Modou Lo limal ma Gris Bordeaux limal ma Balla Gaye 2 limal ma sax waaw gis nga retraite mbër mi moo koy décider boppam
wala ay atam génne ko làmb ci bu fi kenn retraité loo mbër mooy dem ba xam ne mënatut a bëre mu baax wala ay atam na ko dootoo fi bëre texte na ko dootoo bëre mu bàyyi. parce que koo xamante ni bëre mooy sa métier ñu bëgg la koo bàyyiloo ndax benn defet moom ku muy génn làmb ba boo nga xam ne demal nga toog ndax bëreeg daanoo ànd. dëgg Eumeu Sène si làmb la bokk Modou Lo def na li mu war a def ci làmb te dafa des ay ndam. kan Modou Lo Modou xarañ Lo waaw daa des ay ndam ni Balla Gaye 2 desee ñetti ndam. noonu la Modou Lo desee ay ndam. waaw Eumeu Sène nag dese na ay ndam wala. danaa ci xam dara su ma duggee ci village ba léegi. waaw. kon nañ xamal ni daal Modou Lo bàyyeegul Balla Gaye it bàyyeegul. Modou Lo bàyyeegul Balla Gaye 2 bàyyeegul. te nañ ma moytul Balla Gaye 2 jamono ji du mbër muy torox ci làmb. lu tax waaw dafa am lu tax loolu nag kot la moom xam na. du mbër muy torox ci làmb nañ ko moytu. waaw te lu ne mënu ci dara rek mën na ci dara. yàllaa koy defal noonu ndax yàlla nag mooy séddale quoi. digganteem ak Franc. waaye da ngeen maa bañ a wax loolu bàyyi mu sedd rek. non waxal digganteem ak Franc. wala du mbër muy torox ci làmb. te jamono ji ñu bëri nañ ko moytu ci làmb. waaw loolu damaa ko wax. du mbër muy torox ci làmb te nañ ko moytu ci làmb. waaw jamono ji nañ ko moytu ci làmb. borom ligne droite bi. Balla Gaye day nit ñi nee nañ amatul doole. waaw Balla Gaye nit ñi nee nañ daa jeexal. Balla Gaye nit ñi nee nañ nekkatul fa mu nekkoon. mais day def exploit ci làmb de yàggatul dara. Balla Gaye 2 Franc bu taxawee njott nga ni Balla Gaye day daan Franc. Balla Gaye 2. muy Franc ak kum mënti doon. ba ci ñaari boy yi bëri dimanche. waaw Balla Gaye 2 dana def njombe ci làmb yàggatul dara. laa ilaaha illallaah ñaari boy yi bëri dimanche bii nii di ñëw wala. dama ne damay lim ne la ba ci Franc. ba ci ñaari xam nga ñaari boy yi bëri dimanche ku daan dugg nga. egsi nga kañ. ba ci prince mi bëri la dëggee de bu daanee la dëggee de dugg na. ma ne la Balla Gaye 2 njombeem yaa ngi nii ci làmb dana ko def man maa ko wax te dagg leen loolu. laa ilaaha illallaah naar Sénégal yaa fi ëpp fit man mosuma gis kuñ convoqué kuñ yónnee convocation yónnee la ko par WhatsApp police di la wër naar nga taxaw di wax ju rëy ji. sawaay yàlla nu yàlla sàmm rek defal ñu jàmm sawaay sëñ Fallou man taalibe Serigne Touba laa man Serigne Touba rek laa yaakaar du ma tooñ du ma wax lu ma wërta wax du ma def lu ma wërta def lépp loo xamante ni gis ngeen ma def ko rek am na sabab lépp lu am rek am na lu tax ma def ko awma sax droit boobu damaa bokk nag fu baax doon nit ku baax doon nit ku sell ñu bari naan ma naar te xamuñ sama tur dëgg man sëñ Tuubaa lañ ma tuddee. allahu akbar man awma droit def erreur. comprendre nga. kon bu nit ñi di wax rek damay bàyyi rek am na loo xamante ni sax boo toppee di ko tontu da ngay am problème wanne nag bu baax say bët baali bëtam. loolu mooy dëgg. mais quand topp ci détail di waxaat awma sax jot boobu. waaw mais kon naar su ma la déggee nii yow kon kenn pelentu la. sa waay. waaw. maa ngi ziar police Sénégal ak gendarmerie bu Sénégal. dañ lay wër. maa ngi leen di bëgg di leen jox seen wàccu waay. waaw man tiit naa de. xam nga ku ñuy wër. waaw malfaiteur. waaw xam nga ku ñuy wër. waaw def ko tu lu bon. waaw def ko tu ñaaw téef. waaw ñin wër a wër ñoom ñi ngi leen di jàpp ci pet di ko annoncé ñëpp di ko yëg. waaw mais ki génn annoncé ne carrément indil nañ la ay convocation ba sa WhatsApp sax dañ la cee envoyé convocation naar loolu du samay wax. convocation ci WhatsApp waaw baax na loolu daal xam naa ni ñu ngi nii rek suñu kanam nañ xool rek ba xam kañ leen may gis ma dem police ne leen wuy ji naa ba ñëw yàlla nañu yàlla bàyyi fi. naar ki wax loolu man damay dem jëli ji ko mu leeralal ma lépp de. non man moom très sincèrement pour te dire vrai. sëñ Fallou. xam nga yow sama jëwriñ nga. loolu dama ko écho du ma ci wax. ok ndax dama am ay kilifa. ñu am fun ma tàmbalee loo am fun ma yemloo. te yaakaar naa nag sa kilifa bu ne la yemal fii boo ko dépassé tooñ nga da dëgg moo tax baal ma écho loolu rek. ok di nga ko écho mais yéen ñaar seen relation dafa neexoon ni ngeen meloon yaa ngi moom ñu man sax bu ma ko xamee wala ñu bëri bu ñu ko xamee ci yow nañ ko xamee. waaw dëgg la àdduna noonu la sëy sax day tas. waaw ni da ngay sëy ak moom 30 ans ngeen xëy suba tas mu dem sëy ak keneen. dëgg la. àdduna nag boo ci nekkee diggante bu ko yàlla jeexalee. ku ne day dem fenn rek. mais taw a tax dara ñaaw. diggante bu jeex moo waral yenn kàddu yi wala. waaw nit ku nekk daal na nga toll ngay def. man nii laa toll rek nii laay waxe keneen ku dul man it noo toll yow ni nga toll rek ngay wax. nit ku nekk na nga toll rek ngay wax. mais loo ci mën a xam rek yàlla nu yàlla sàmm defal ñu jàmm defal ñu tawfeex en tout cas fi may tënkee ci wax jooju mooy. man taalibe Serigne Touba laa nit du ma toroxal. ok waaw. foofu man nit laa koy tënkee Serigne Touba moom ci lu mu dugg rek damay bàyyi mais daa am leen loo wax démb nag lu doy waar lu ma bàyyi xel te maa ngi xaar loolu waaye bi ma ko laajee dañ ne benn mbër mi d'accord rogul muy diggante Talfa ak Mor Kang Kang day taxaw. loolu kañ lay taxaw. mi ngi nii suñu kanam yàggatul dara. loolu ban promoteur rek ci nekk. promoteur bu bëri xaalis. buñ xam wala bu bees. buñ xam non buñ xam moo ci nekk. lambi coow la lambi mbamb la. lambi mbamb la lambi coow la Mor Kang Kang Talfa. waaw lamb jooju léegi ngeen dégg ñu ne première face to face bi danañ ko jàpp. maintenant d'où vient tes informations.
dafa am ñaar fu may jëlee ay information ñaar benn bi nitu yàlla daf may wax koo xamante ni bi lu mu ma wax dara du ci diñ yàllaa ko may nee naa la àll bi boo fi génnee da nga gis nit koo xam ne du dundee riba da nga gis nit koo xamante ni bi du mooy yàlla da nga gis nit koo xamante day bay di dundee lu mu ñaan boroomam mu def ko ñooñu ñoo may wax ma di wax xaw ma lu ma réere biig li ma ndékkee sax fàtte naa ko man xawuma dara dañ may wax ma di wax am naa fasaaxa nag joo xamante ni lu ma nit wax bu doon 100 minutes nga ma ko wax su ma koy nettal du ma ci bàyyi virgule day am lu ma bañ a wax am lu ma nangoo wax mais ñi nekk ci àll bi ki nekk fii di ma wax muy soxna si di ma wax li mu may wax jàpp naa ko te leer na te du ñaan kat baykatu lijum la allahu akbar beneen information bi ngay jël foo koy jëlee beneen bi moom xam nga nag man nitu média la te dama am ay carte d'identité yu bari fu ma neex dugg au moins sens interdit damay dugg Alburax damay dugg Gaston Production mais nag kenn ku ci nekk fu ma dugg rek da nga xam ne ndaanaan ñëw na waaye nag ragal pété day xañ a wër set makan mee nga mooy sama patron dëgg waaw mooy sama patron quoi kon ñortu nga ni combat boobu léegi face to face bi ñu jàpp combat boobu léegi ñu jàpp ko sa waay léegi ñu jàpp ko léegi ñu jàpp face to face bi combat boobu day taxaw sa waay combat boobu mi ngi nii day taxaw Talfa Mor Kankang la ilaha illallah combat boobu day taxaw sa waay parce que nag dafa am benn combat bu ay promoteur bëggoon mu nekkoon diggante Talfa Mor Kankang ak booy bi dëkk Géejawaay ñu naan ko caat daaw dafaal waaw mais day metti loolu dafa am lu ko gën lu ko ëpp xaalis waaw te loolu danaa ci waxaat ok dinañ ci ñëwaat fi may jeexalee nag naar fi ma lay laajee wala sax ma bàyyi la sax nga waaj soxna si ndax dee na la ko wala deewu la ko wala information yi fu mu ci toll diggante Diop 2 ak Liss Ndiago Liss Ndiago dañ koo jekku danoo jekku Liss Ndiago ci combat bi dañ koy jekku ci combat bi te si continuer nii ba ci làmb ji dañ koy daan 6 jours a des si combat bi danoo jekku Liss Ndiago bu continuer nii ba ci làmb ji dañ koy daan dañ koy daan Liss damaa def vidéo man Liss Ndiago mooy sama mbër waaw xam nga gars yi li ñuy nëbb di ko làq yow nëbboo ko làq ko xam nga waxatu làmb nga keneen ak keneen waxatu làmb la waaw ku am dañ koy nëbb dëgg man nag damaa nekkut foofu lii say sama mbër waaw ragal pété day xañ a wër sa waaw dama kaa bëgg di kenn mënu si dara te nëbbuma ko waaw Diop 2 nga baal ma mais lii say sama mbër te Diop 2 kat sama mbokk njaambur la mais Liss laa faral waaw su ma sañoon su ma amoon ndam Liss laa koy jox waaw mais damaa xam ne Liss Ndiago dañ koy jekku te dañ maa wax lu wóor te wallaahi al azimi Liss Ndiago boo ma woowoon téléphone daan Diop 2 mais est-ce que lu wóor li Diop jàpp tamit leneen mën na koo yàq barke alxuraanul karim ma waatate fii penku la waaw barke Serigne Touba Mbacke ma yaakaar Liss Ndiago bu ñu déggantee mu daan Diop 2 la ilaha illallah waay tey jii bu yàlla demoon ba Liss Ndiago daan Diop 2 mbaa doo am problème wala Diop 2 ndax du la mere du ma am benn problème dañuy xam ne damaa far wax fi ma far lu ci ne ku ne am nga koo faral di Diop 2 kum daan si pata ko du Siteu tey ji bu ko làmb booleeg moom du bëreeg moom làmb nañuy wax dëgg te bàyyi caaxaan yi kum neex faralal kala neex yàqul dara man fu ma waaye dàq ma dem feneen toog fa amu problème boobu mais combat ñaari xale yooyu noonu tamit dafa doon combat bu doy waar combat boo xamante ne nii tam day ubbi waat buntu làmb gis nga làmb jooju dafa nekk làmb ju neex làmb jooju nga xam ne dañuy tëj stade bi waaw làmb ju ñuy tëj stade bi kenn fees dell gis a fermé mooy làmb jooju ñaari boy ñoo toll noonu jàmm gën dañuy jóge ak waa yëmbal jóg mu nekk ñaari boo yoo xamante ne ay espoir de làmb lañ ñaari boo yoo xamante ne daanu taxul ñu génn làmb ñaari boo yoo xamante ne bi dóor ci mbër mu nelaw taxul mu génn làmb ndax askan wi ni ñuy yeboo ñoo leen bëgg Liss Ndiago saf xorom mën a bëre ñëpp bëgg ko Diop 2 nag indi benn civilisation benn charisme boo xamante ne ci làmb waaw nee naa la mbër du takk ay fas si loxo ak i tànk Diop 2 dafay dikk takk ay lunettes correcteur am ñëw sol laa fam ñëw toog cling waaye booy bi dafa set waay booy faraluma la nag mais franchement ndaanaan nga quoi ndaanaan nga boo jógee ci combat bi combat boo amaat yàlla la yàlla may ndam parce que waaw dama koo bëgg di non boo jógee ci combat bi combat boo amaat yàlla na la yàlla may ndam parce que bii faraluma ko waaw mais da ngaa foog ni bii da koy ñàkk déedéet dégguma la moo jekko waaw mais moo jekk waaye wax ji changé nee naa la léegi su ma amoon ndam jox ko Liss di waaw moo tax wax ji changé tey ji su ndamoon am ndama ngi nii ma yëkkati jox ko Liss parce que dama kaa faral te Diop dama kaa bëgg sama mbokk njaambur la mais tey damaa far am naa ci droit di waaye far gi fi may jaar ba bagage di ñëw du ay caaxaana fay dugg du neexale fay dugg du waxtaan bu juboo fay dugg ay loolu wax la lu leer nañ moo fay dugg dama ni maire bi jox na ma ay bouteilles yoo xamante ne bi leeralal naa leen ko ne woon naa leen bouteilles yi mi ngi commencé waat le 25 ndax dafa amoon ay légumes yu mu bayoon ba pare moom la doon jaay
ba ma lancé vidéo bi nag maire bi am nañ lujum yéen ñi ñëw jaar ci man dem ci maire ba mu jaay leen sant naa leen gërëm naa leen ndax kooku sama yaay la sama yaay la te daf maa bëgg lu ko kenn mënta def man maa ko koy def leen rek la ma sant ne ma bul ma wane bul ma filmer te loolu dama may naa ko waaye mi ngi joxe ñetti butéel yoo xamante ne bii képp koo xamante nga am cat lu la topp wala nga ñu liggéey la wala nga wala mënoo am dara ñëwal nga song ma nga woo ma ci numéro bi 76 167 06 29 76 167 06 29 man ngay jot man Baye Nar nga fexe nga jot ci boo bëggee seetlu nga si man ngay jaar waaw noonu daal la demee daal Baye Nar bu ma la déggee ba nii may waxee ak yow nii bu arbitre bi ne woon Prip Diop 2 daan Liss Ndiago bu ne woon Prip Diop 2 dana ko daan jamono ji may wax ak yow Liss nag fa nga war a jaar xam nga Liss benn affaire dafa nekk ci moom dafa nekk mbër moo xamante ne bii dafa naqaree gis te seetkat yu baree danañ am luñ jóomee ci côté boobu te nag am wax la dara de des na tuuti ci kanam seetkat yi danañ noppi ci làmb de maa la ko wax de comme nan tëj seen làmmiñ ndax vaar yay bari tëj seen làmmiñ nit nag boo bañee ku la dénigré da ngay ub sa làmmiñ wax loo xam jëf loo xam boo tëddee nelaw yàlla dana la woon lu weex ba mu nekk ko mu ñuuloon ko te waxam ci dañut te am na ñoo xamante ne bi gis-gis yi danoo wute am na ñoo xam ne man fi mu toll nii mën na maa taxaw fii seen waajee di sol t-shirt bu ñuul la sol yow nga toog fii xàmmeewu t-shirt bi te ñun ñaar ay bët lañ yor yàlla moo sàkkee noonu kon gis-gis yi moo wute am na ñoo xamante yàlla da leen di won résultat final ba am ñoo xamante li toll fii la leen di won wanaat leen li toll fii wanaat leen ba bani àgg ca bés ba am na ñoo xam ne dañ naan bëri rek yàlla won leen liy xew yàlla mooy borom faalu li maa yurid lu ko neex lay def kon nag ku yàlla may rek nañ ko nangul waaw loolu muy dëgg quoi mais jamono ji daal may wax ak yéen Liss Ndiago Diop mi ngi ci combat am ok kon nag fi mu toll nii Diop mu ngi ci combat am yenn seetkat yi yenn sëriñu TikTok yi est-ce que ñu bëri jar na mbëri di leen bàyyi xel wala àndandooy mbëri wala waa axlu laam waaw nan leen bàyyi xel jox leen seen wàcc waaye jox leen cër bi ni moom ndax lan mooy nit ku nekk am nga lu la yàlla may te ku nekk ka la yàlla jubóoleel ñi nekk ci internet bi di wax ñoom ñëpp am na lu leen yàlla may képp koo xamante ne xool nga ko sa xel dal ci moom demal ci moom bu la ñaanalee mu nangu nga xam ne dogalu yàlla la bu la ñaanalee nangul nga xam ne dogalu yàlla suñu borom la ñaan yàlla rek la ñuy def mais yàlla dafa may am ñu supérieur da ngay gis ñuy liggéey ci entreprise man may xëy suba toog ci bureau bi weer dañu fay ma 2 millions yow nga xëy suba doon gardiennage weer dañu fay la 80 millions te ñun ñaar ñëpp ñoo bokk fu ñuy xëy yàlla mooy séddale noonu mais képp ko am sëriñ nga gis ko mu doy la demal Diop 2 Liss Ndiago buñ xeexee dafa am benn façon xeex bu Diop 2 di xeex am benn façon xeex bu Liss Ndiago di xeex Diop 2 dama ko xeeb ci xeexam diggante mook Mor Kankang xaw ma nag yokkaat na ci diggante bi wala déet mais mook Mor Kankang dama koo xeeb ci xeexam Liss Ndiago nag day xeex ci déplacement te bis boo ko gëddee na ko tey ñu reyante tey mu rey la Liss Ndiago boo ko gëddee na ko tey ñu reyante tey mu rey la Liss mbër mu mat a bàyyi xel la mbër mu mat a bàyyi xel la te wallaahi azim bis bu xamee fu muy teg tànkam ci làmb ji yàlla mi ma tim xam ne ni musiba dana am loolu man maa la ko wax mais ndaama luy xeex ak njool day am avantage si njaama li am avantage si njool mi ci nan très bien njool mi ndaama booy xeex ak njool il fallait que njool mi dana wàcc tolloog ndaama yi musibaa ngi noonu waaw njool mi dana wàcc tolloog mooy Sa Thiès bi muy xeex ak Modou Lo wàccut daa bàyyi Modou Lo di yuuti ci kaw mun da fexe ba jot ko mais bu ndaama wàccee nga wàcc da ngeen di toll li mu bëgg a def da koy def nan moytu Liss Ndiago day xeex ci déplacement te crochet gauche bi da koo déggal mais Diop 2 mu dugal may góosam rek jàpp Liss jàpp bu dugalee may góosam jàpp te Liss du jàpp ndax wet yi tolloowul bu Diop njëkkee jàpp Liss du jàpp bu Diop njëkkee jàpp Liss du jàpp mbër nag kottu xattar bi wala lonku dóor yooyu yëpp am na mais bëgg a daan mbër far daanu tamit bokk na ci làmb na moytu daal Diop mi ngeeg làmbam mais na moytu ndax Eumeu Sène mii dañoo foqati ndamam nga ni waaw dañoo foqati ndamam wax naa ko démb dafa terrible de Dakar doon laay ndeysaan dafa foqati ndamam kooku jinne la de kooku gars yi xamuñu ko de Ada Fass fi nga taxaw nii continue ko ñu bëri nee naa leen Ada Fass buy ñëw arène nationale lak daawur da koy gunge Ada Fass li koy gungee du lak daawur kese Ada Fass ñaanu xale yee ko topp Ada Fass ñaanu xale yi ñoo ko topp en tout cas daal li wër te wër mooy ndaanaan la daal yàlla na ko yàlla sàmm nit ku baax la il est aimé nit ñi dañ koo bëgg waaw loolu yàlla moo koy def yàlla moo koy def xam nga yàlla moo koy def mais daal lu yàlla def ci nit rek nañ ko nangul te xam ne noonu rek la yàlla dogal jërëjëf Naar kontaan naa nag jël naa sa temps déedéet yow sama waay nga sëñ Fallou yow àdduna amul solo gis nga ñun ñii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk teen bi ñooy laxasoo ay goj tey jii man sama temps lu mu xat boo ma wooyee damay taxaw ñu waxtaan boo ma fekkoon ma ubbi oto bay duggi damay taxaw na la kaay ñu wax parce que maa la ko waxoon te lu ma wax def ko te pourtant ñu baree woo nañ ma déedéet may man gor sa wax ji man wax li ma wax rek dama koy def beneen bi ci des mooy nan wàññi di ñaawal dara ñun journaliste yi suñu biir wala ñun waxkati làmb yi nañ xam ne ay confrères lañu na ñuy nëbbalante suñuy bopp suñuy ayib ku xam ci nit ci lu ñaaw sax na nga fexe rek ba convertir ko rek ba mu rafet loolu am na sax waaw ndax tey ji
bu fekkoon ne da ngaa dem toog fu ñu may waxee lu ñaaw nga jël ko kii ko tey ji boo soxlaa ci man image doo ko am ndax nag wax dëgg yàlla man ñàkkuma fayda comprendre nga kon lu mën a xew rek na ni rafetal te xam ni ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay làmb ji nag yaatu na nañ ci liggéey yàlla jox ñu suñu wërsëg lu ci waay am yóbbu sa kër mu leew la doom macha allah waaw loolu daal xam naa ni maa ngi ñaanal ñëpp nag di ñaanal sama yaay yàlla may ko jàmm amiin defal ko gudd fan di ñaanal sama papa fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xaare àjjana amiin di ñaanal samay frère xabaan sëñ xaadim sama frère ñoo bokk ndey ak baay sama rakk Mamadou Ba sama rakk Serigne Cheikh Gueye sama rakk la di ziar sama soxna maa ngi ziar sama soxna jigéen ju baax la jigéen ju mën a muñ la jigéen ju tey la gis nga xam nga ne man à l'âge de 22 ans laa takk soxna def naa 18 ans de mariage macha allah kon kooku yaakaar naa ak man ni ma dëngee ku mën a toog ak man ba booba jàmbaar nga maa ngi nuyu sama doom sama taw Sëñ Tuubaa laa ko tuddee waaw kon yaakaar naa ni maa ngi nuyu sama doom bu ndaw kooku nag moo taxoon ma xaw a faral Ada Fass démb quoi sama doom bi ndaw bi Mariama xanaa démb nag kontaan nga nag xanaa démb kontaan nga doomu fils de Balla baa ngay bañ mais xale yi lu tax ñu bëgg Ada Fass dama ne ko sama doom dalaa bëgg mu ne ma sawaay daw in ma defal ko vidéo muy léegi vidéo boobu jënd naa ko tablette moom lay def foo ko fekk ndeysaan moom lay seetaan mais loolu yàlla moo koy def maa ngi leen di ziar yooyu ñëpp di ziar sa caméraman bi waaw Badou maa ngi lay béggewaat bu baax a baax a baax di ziar yow sëñ Fall yow borom baax nga yow dundal lu bari ayca Badou merci beaucoup ayca jërëjëf